Yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar mbir bu doy waar moo daal di xew fële ca King Fahd Palace ak ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba tey jii nag dafa woote li nga xamante ne rek moom mooy nouvelle responsabilité avec Amadou Ba loolu la woote moom candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi waaye ña ko wuyu si daal dinay fees del ambiance ba foo sànni marto mu takk waaye nag lu ci doy waar mooy ginnaaw ba nga xamee ne rek interview nañu ñi nga xamee ne ñoom ñoo fa nekkoon la ñu wax mooy dañoo encaissé xaalis mu doon lu xorom loo xamee ne xaalis boobu lañ leen fay ngir ñu mën a teew waaye Amadou Ba kàddu yi nga xamee ne yëkkati lañ ko dinañu leen ko tegal ak ñi nga xamee ne ñoom na Amadou Ba fay ñaata la leen fay ci vidéo bi ngeen ko toppee di ngeen dégg loolu lépp nekk tey ji foofee ca King Fahd Palace mu mel ne kon Amadou Ba daal dina yëngal foofu ñu daal di leen nag digtal li nga xamee ne rek moom mooy ambiance bi nekk tey ji ci 9 septembre 2024. mi ngoog daal dinay nag fees dell waaye ñu indi leen kàddu yi nga xam ne seen candidat bi di Amadou Ba daal dina ko fay yëkk ci tey ji ca King Fahd Palace mu doon ay kàddu yoo xam ne daal dinay nag xoromu loolu ñu daal di dem ci kàddu yi nga xam ne tey ji Amadou Ba daal dina koy wax. ñu ngi nag déglu gouvernement bi ndax yàlla daf ma dimbali maam ay jaar-jaar yàlla dimbali ma gis yu bari fekkee yu bari kon man bu may wax ci mbir rawatina réew niñ ko téye may xaar ba am jumtukaay yëpp jumtukaay yi nag mooy loi yi doxal réew mi décret yi muy àndal wala programme yi nga xam ne am nañ ko yooyu bés buñ ko gisee rek incha allah dinañ ci wax suñu xalaat de la manière la plus constructive ndax bu dul loolu loo wax rek daanaka ci nit ñu koy jëmale kii nii la mel nale la mel te loolu doonul loo xam ni dina yokkal réew mi dara mi ngoog ginnaaw ba nga xamee ne moom Amadou Ba daal dina yëkkati kàddu yi mu yëkkati ca saal ba nag ñu bari nag ñaa nga koy nag tàccu waaye mu mel ne ñu bari ci ñoom li gëmuñ ci dara ndax kat bu ñu xoolee rek li nga xamee ne daal dinañ xew moom mi di Amadou Ba niki tey ji daal kon da nga xamee ne def na ko foofu ñu bari ñi mu àndaloon ginnaaw bi nga xamee ne génn nañ foofu de King Fahd Palace réaction bi nga xamee ne daal dinañ koy def ci Amadou Ba ñaata la fay ak naka la doxalee ak ñoom mi ngoog ñu daal di koy déglu. gaay ñooy indi sooy ñu bis seetaan ñu ñëw waaw loolu nga ne dañ leen andi waaw dañoo indi fii xool Amadou Ba quoi waaw kan la leen andi waaw Seydou moo ñu indi waaw andi bi nan la demee intérêt moo ñu fi indi intérêt mooy xaalis dañuy fay amare en fait dañuy waxtaan dama bëgg a xam dama waral seen teewaay fii waaw ñun ñoo ñëw waaw kii moo ñu ça va bien ça va bien ñu mooy soutenir le président Amadou Ba loolu moo ñu indi mais booy nee nañ da nga leen jox taw fayef loolu tax ñu ñëw heure añ la xanaa boo indi ay nit di leen jox ñu añ c'est la moindre des choses loolu moo ñu fi indi fan nga jóge Guédiawaye waaw yéen booy kan mooy Amadou Ba. Amadou Ba. waaw non c'est bon waaw merci. waaw d'accord. doy na waar daal dinañ xoromu lool ci Amadou Ba kon loolu moom moo xew ca King Fahd Palace nekki tey jii moom Amadou Ba mu mel ne daal jaaxaan di saw sa bopp ngay tooyal balaa kenn tooy loolee la Olof Njaay wax kon daal Amadou Ba kon nag mu mel ne daal moom saa bu ne rek la muy def mooy yëkkati xaalis di ko jox ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko war a fekk si loolee la ñu ràññee ndax kat gis nañu ne
heure bu wootee rek ba li nga xamee ne moom mooy nag ña fa nekkoon daal di nag tas kon boo defee interview ci nit yi la ñuy wax rek mooy dañu encaissé li nga xamee ne moom mooy xaalis loolee waral sax ñuy génnee yére yi nga xamee ne solo nañ ko di ko taal ak di ko jogitee mu mel ne affaire daal jamono yi seen ëllëg kon lan la kon daal Amadou Ba nag li mu woote fële ca King Fahd Palace daal foofu la daal di mujjee niki tey ji tombé ak 9 septembre 2024